koñ bay fees lu ma fa kaal mu tënk ci mbalit mi yow kii vrai doomaram la mais man kii métti ma de xam nga kan moo ma métti man maam moo ma métti ndax Adama ni ma bëggee maam ak ni ma téywee maam jël ma ndekete noonu la ma def man loolu moo ma décevoir maam ñëw sama programme yi te xaalisam jox ma ndaw tal ma yaa ngi dégg may ñaan yàlla ma am programme man tamit man ndaw tal ko affaire yi dafa maa touché dafa maa métti ba Seydina Mohamed moom Adama ku mel ni Mame Ndiaye musuma ko gis man kii moom waxumay waxam ndax kii moom suba à tout moment loo dégg ci maag moom la xanaa mu daw man kay xanaa xamoo kii bu yàlla daf ma bëgg rek mais bu ma jékki woon dëgg damay rey. dégg nga. wallaay taal. dégg ngeen loolu maanaam Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra da ko yàgg a jéem a tiim comme reykatu nit moo tax Eva génn àdduna mu ne moo rey Eva fii kenn waxu fi moo rey dañ ne korte lañ ko sànni mais moom day exister pour ñu ne Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra moo rey Mame Ndiaye Savon léegi nag nee na Mame Ndiaye bu ko jekk woon da koy rey déglu leen bu baax nee na bu ko jekk woon da koy rey. xanaa xamoo kii bu yàlla daf ma bëgg rek mais bu ma jékki woon dëgg damay rey wallaay taalaay ndax dama kaa jox sama xol ba pare ma dama doon dof ci géemam ndax da daan wàtte allah ji fàllu di waat may gis muy pët ma ne yii kii nitu dëgg la léegi tamit pët bi du dara kii du gat nit ñee ma topp rek mais kon waxu sëñ ba da yëpp laay génne ndax sama càmmiñ bi wax na ma ko nee na ma heure boo bëggee ma yónnee la audio yi ba sëñ Bada mooy wax may dégg sëñ Bada naan waa ñii de xam nga waaye ba jeeg du perte ji moom sëñ Bada xam na ne al neex ni sax man dama moroomu maam mi ndax wax na ko ci audio yooyu yow waa Italie ñu jàpp ma yow Adama di ma yedd di ma yaale sama yaram bi daw di ma xas naan ma waa Mame Ndiaye Savon yow yaa ko bëgg de waaye nawloowu la sax ndax dafa jàpp ne yow da ngaa ñàkk sama xarit bi ne leen kii de R+3 bi muy tabax Thiès te bis bu paree dëkk bi daanu sama xarit bi ne leen kii yor démb la yor kii papam na suuf si ne lay liggéeyee yaayam baax xale bi baax bi bëgg a dee ci lañ sama xarit bi commencé génne samay photo ak samay vidéo yu yàgg non sama xol bi dagg mooy sama fans yi nekk foofu noonu xam nga ñoom dañuy toog foofu di lakk jël sama xarit bi wan ne sama vidéo yi ndeysaan mais keneen ki moom minante nañ bu baax mooy ko góor ki minante nañ bu baax ndax dañoo yàgg ndax sama kenn koo xam ne dafa ma noboon sama benn koo xam ne damaa noboon mais man moom dama ragal affaire relation amul ndax man sama xol baaxut damaa amee rab xaritam nag benn bakkan ñoo ay samay gaañ lañ moo toog nag yedd ma nag dama sëñ Bada lii sañ expliqué ndax boobu dafa gis Bada di ma saaga ba ci beneen gel bu tudd kii nu mu tuddati xaar ma xool tur bi xoolal beneen gel bi Amisa ndeysaan Amisa di ma conseillé kooku benn Gambien la nee na ma bu fekkee Mamy Cobra Mame Ndiaye bëgg na la yàlla naa dee mun ma Mame Ndiaye damay dégganteeg moom chaque jour fii sama gaam bi moom moo koy jaay diw yaa ngi dégg ba coow li amee moom Amisa moom de nee na moom ne ko yow Mamy Cobra pourquoi ma lay de mun ko yow doo ma bàyyil kii nga xam ne dafa faux li ñuy wax gëmuñu ci dara nee na Mame Ndiaye moo ko wax loolu mais xam nga ñooñu daanu ma leen déglu ndax moo lu tax dama naan ay seytaane lañ dañ maa bëgg a jaxase moo tax tey dama rus sama gàcce tey jii non barki Serigne Touba Mbacke xale bi ni ma bettee non sëñ Fall Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex. non bi tegoon naa ko léegi audio yi rek la wax ci Mame Ndiaye audio yi la wax ci Mame Ndiaye audio yii ma teg fii nii léegi amul yeneen lii la fi wax jeex na ñun ñëpp ñu déggandoo ko léegi ñu ñëw ci Pendo Guissé Pendo Guissé Pendo fan laa ko denc Pendo Guissé ñu déglu léegi nag bala ñoo ñëw ci Pendo Guissé xoolal Mamy Cobra cam lem 30K nii laa ko bëggee moo ko yebal kay ndax yow kii mi ngi la takk même pas 2 semaines yow barki démb nga dem nuyoo ji ñoom bàjjan ak géwél yi ñëw fa yow nga toog di wax soo ko di ma saaga lan moo si sa yoon lan moo si sa yoon lan mag mu toll ni yow te man ak yow ñuy wax di kaf di reetaan ndekete yow yaa ngi ma ëmbal malaana bu mbañeel
waa ki muy wujjee la ko ëpp bopp foofu kooku Sankara la sant yow kooku Sankara sant ay làkkat lañ di la woo kay ndax yow nit ki ñu jàpp ko di saaga waxoo lu baax waxoo lu rafet lu dul naan ay moo tas sama sëy moo nangam mais lii dafa ñaaw ay waxi xale ñàkk fay da nga ciy dugal yow magum jëm nga sëy koo xam ne sa sët la lii dafa ñaaw rafetul man da tey laa waar waaye kii kañ laa dugg ci sëyam waaw man damay bëgg a jommi wala lan man kii dafa juum wala lan waa kii tee ma ko woo waaye duma ko woo duma ci woo kenn sax duma ci woo kenn fu ma ci waay oo ma wuyu kenn doo gisee moom bés bu interview wax ci man bu boobaa cybercriminalité dina ko métti dinaa woo sama avocat lu ci am yoon dinaa ko def te sama xarit bi dina génn dina ma setal te kaka ko wax dina génn ndax keroog ba ma woowee ne man yow nee nañ yaa wax sa xarit bi ne ko artiste Dakar yi mënuñu amuñu nangam taan ma ne ko mu ne man ko sama xarit bi dem nañ ca moom ne ko nangam sangam kon yéen man mi ngeen bëgg a def seen bulgat seen biir sëy bii génne leen ma ci moom set man sëy ma baaralu ma aw ma sa jotu sëy yaa ngi dégg ma woo ko ne ko Pendo bu fekkee waxuma ki ko wax live laay def mu ma sama jëkkër moom ko wax man ko kon sa jëkkër dukat bi désaccord wala mel na xay di ca laa ca pare non mais kii duru sax kii mag la woon li waru ko sax kii mag la te ki ko takk nitu kees sax la ki ko takk barki démb Njaay la ko takk matagul sax weer ki ko takk matagul sax weer ay waay Pendo mi di ko jaral muy xaawi sagam ko ak yow Adamo ngir yàlla war a sóolu bul wax sax lu jëm ci moom bàyyi rek fii xoolal mi ngi naan ma bul wax lu jëm ci moom te kat yónnee na ma ba pare de nee na ma boo taalee live bi nga wax ci moom woo ma appel tey mu ne ma bul wax lu jëm ci Pendo Guissé Mamy Cobra daal mi ngi nii li ma leen bëgg a tegal ci vocal yi nag moo xam yaa rien de grave moo xam yaa pas rien de grave ñi mu annoncé na grave ci ñoom ñi mu annoncé wul gravul ci ñoom mais xam nga lan la Mamy Cobra war a bàyyi faux maanaam xam nga mooy lan li ngay wax ci suuf ak li ngay wax ci kaw bokkul Mamy Cobra day ñëw vocal la salaamaaleykum na nga def yaa ngi si jàmm waaw xam nga nii kii mel na daal xoolal surtout wàll yu loolu comme maanaam Mamy Cobra koo xam ne surtout yonent bi la léegi bu ñëwee ci kaw neneen lay doxalee Mamy Cobra bàyyil faux premier point deuxième point mooy Mame Ndiaye Savon mi nga teg bët nga teggi ko parce que yow ak Mame Ndiaye bokku leen yow ak Mame Ndiaye Savon bokku leen Mame Ndiaye Savon au moins bu lay jox xaalis 500 000 1 million jëm kaw yow nag gis nga sànq ba nga message kii Rox nee nga ko 100 000 francs rek nga yore ci màggal gi nga jóge yoroo bul dugg ci game yooyu maanaam bu fekkee yoroo bul dugg ci ay game bul dugg ci ay am naa lii yor naa oto lii laa ko jënde lii lay jar sama kër gaa ngi ne bul dugg ci yooyu fii kenn ñaanu la kenn waxuma la nga jox ma waxuma la nga defal ma waxuma la nga may ma maanaam Mamy Cobra waxuma la dara sa àdduna pour nga defal ma ko dara yow yaay dige Mamy yow yaay wax bàyyil di def loo xamante ni mënoo ko Mamy royal ci sa nawle yi Mame Ndiaye Savon tegu la bët yow yaa ko teg bët lu ñëw nga laa xaale ci pour mën a nekk ci kaw Mame Ndiaye yow foo toll ci Mame Ndiaye fii ngay nekk fii Mame Ndiaye Savon fii du ngeen bokk parce que Mame Ndiaye yor na li muy yor yàlla teral na ko yow nag yaa ngi noonu rek wër di wax ak di vocal Adji Mass nag audio yi moom lim la ci wax sax aayul jërul samp live di dëbb dëkk bi nee na ba nga ñëwee këram moo la doon teral xam dégg asafurlaa dala daan taxawoog ba nga nekkee ci ay tolof loolu rek la waxal beneen bi appel la te duma ko dugal parce que dafa am ku ci nekk mu ne yow xam nga xaj bu bëri ay muus xaj bu ànd ak ay muus ak yooyu waxul lu aay ci yow li mu wax juru samp live man nga bàyyi mu sedd waaw en tant que Mame Ndiaye Savon nag yow tamit lim la waxal taxu koo garaaw sax bu weesoo escroc bi nga doon ndax escroc moom kenn du ko wax nit waaw escroc dafa garaaw bu weesoo escroc taxu koo ñàng noonu daal moom it waaw nii rek mi ngi ci diggante bi Pendo Guissé moom ab kii la rek moom ab moom wax lu ko waay waxal baax na Pendo Guissé moom lu ko waay waxal ci àdduna baax ndax Pendo du dugg lu ci lu yoonam nekk léegi nag Mamy Cobra yow looy dig nit ki dee ko def del def li ngay diggee bul dig nit dara loo xamante ni doo ko def yaa ngi dégg léegi nag jërul live jërul débat jërul yaatal Mamy Cobra lii leçon la ci moom bu beneen yoonee day gën a jàng gën a xam taxawaayam ak fi muy dugal loxoom ak fi ngay teg sa tànk dafa am solo
parce que gis nga yow mami